julli gi moy salatu nariya ñu julli gu am solo lol gaay yu bax yi fonkon nañ ko lol indi nañ ko ba tay ci seeni téré li tax sax ñu koy tuddé salatu nariya an nariya mom sawara lay tek gaaw gu mu gaaw nak ci fajj aajo manam dal ci jéxetal ci li ngay sakku mo tax ñu koy tuddé salatu nariya nga xamne day melne sawara rek sawara ni mi gaawé tak mom non la gaawé jéxetal ci fajj aajo ba jëñ lor amna ñu koy tuddé it salatu tafrijiya ni mu gaawé ci wuñu jaxaré muy salatu go xamne dal gaay yu baxé wax nañ ci lu bare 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 ci niñ ko jarbo ci xëc ci njariñ ba jëñ lor da am nak lim bu gëna mag bo xamné bo amé aaji ju maga mag ci ng koy jang lim bu moy 4444 mom so amé yitté ju kawé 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 lim bu ngay jang yéné ko ci soko ci yéné rek nak yalla mën na la ci défal tawfiq bu baaxa baax am nañu da def sax buñu bokké ay yitté dañuy bok ben jotaay salatu nariya bi ñu jang ko lim bobu nga xamne ñoy bok jang ko ki jang dara ba lim bobu mat muy 4444 yi waye nak bis bu ne nga koy jang ay limite amna lu ci gaay baaxi wax bok na ci ne ko xamne saxal nako bis bu ne 11 bu jang ko fukki yon ak ben wërsegam dal ni muy gaawé ak ni muy doliko day melne day sakku ci yalla mu waccel ko ci souf diko sakko mo waccel ko ci kaw moy andama dawama ala hadhihi salatu nariya kull yawmin 11 marra fa kana istanzala rizqa min as-sama wa astakhrajahu min al-ard al imam ad-dinawri neena ko xamne danay def ganaw julli farata gune mu jang ko fukki nak ben wërsegam day toftalo di wacc rek te du dok dana am dara ju kawé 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 néri ko xamné da lay def bis bu né mu jang ko ginaaw bu jullé so nopi mu jang ko ñeen fukk yoon ak ben 41 lim bëgg lepp yalla dana ko défal al imam al qurtubi amna ñu koy askane la salatu gi sax né mom moko jëk def moko jëk jullé waxon na né bis bu né day ko ko saxal 41 wala mu upp ko sax wala mu dem ba témèr lepp lu amone ci ñakare yalla dana ko ko wuññal fegal ko lepp li loral yombalal ko ay mbiram nak defal ko wërse doliko doliko def nak ñepp nangul ko lu wax rek ñepp ne waaw musal ko nak ci xewi xewi tis tis jamono yi nga xamne day dalate ay nak lim bima ci ñëk wax mom bo amé yitté ju fara fara ci ngui koy jang 4444 mom moy lim bu mag bi mom boko ci jangé rek yitté joju man nga ci dal gis tawfiq